ci télévision Futurs Médias di leen nuyu bu baax a baax te leen di jox seen wàccuwaay ñuy ñëw nag tey ci ponk yu am solo jeexalee ko rek semaine bi ndax it xam ngeen ni jamono ji ñu ngi fësal li nga xamante ne moo di ziara famille omarienne ñu jagleel ko nag Thierno Seydou Nourou Tall ak it Thierno Mountaga Ahmad Tall gis ngeen nag ci télé bi plateau yu am solo yu ñu ci def yëpp ngir indi ci njàngatle waaye ñun beneen fànn la ñuy taxawee tey ci biir Soir d'info wax ci li nga xamante ne mooy la dimension politique de l'homme ak relation yi nga xam ne rek amoon na ko fi ak ñi fi nekkoon président de la République ainsi que ñi nga xamante ne rek mën naa ne ci période coloniale bi la njëkkee du ñàkk it ñu jëlee ci ay njàngat ci kanam lay doon ak Cheikh Oumar Sy bokk ci comité d'organisation bi nga xamante ne mooy Ahbab les amis d'El Hadj Omar Foutiyou Tall gannaaw 20h bi lay doon leneen nit gannaaw 20h bi mu di li nga xamante ne rek moo di Dakar Musique Expo di xew-xew bu am solo boo xamante ne ñu ngi koy waajal boobu itam nar a am à partir du 28 janvier ñu fiy dalal nag organisateur bi di Doudou Sarr ci ñaareelu pàcc bi également bu ñëwee rek ñu wax ci li nga xamante ne mooy talent yu yees yi fi am ci réew mi rek te mu nekk it ci biir Afrique ñu fësal ko te mu am ci taxawaay ngir fexe jàppale ndaw yooyu ngir gën a yokk créativité lii di musique africaine dinañ ci ñëw it li nga xamante ne moo di tourisme local tey Aïssatou Paye am na leneen lum ñu tànnal bu ko defee rek ma bàyyi leen ñu découvrir ak moom ndax dem nañ ci karapit yi dem nañ ci gargot yi tey ñu xool fan la ñuy yóbbu bu ko defee ñu découvrir ensemble lim ñu indil ak leneen loo xamante it am na solo ñu koy waxtaanee ci vendredi bu jot mu di tàggat yaram nag buñ ko waxee xeex day dem ci Cheikh Tidiane Diagne monsieur sport bu plateau bi Cheikh Tidiane. waaw soxna Rame naka àjjuma ji. sant yàlla alhamdulilah ñu ngi sant gu wér. waaw di nuyu tamit suñu invité di nuyu aussi les téléspectateurs comme chaque jour rek ni ko defee chaque vendredi ma am plaisir ñëw partager plateau beeg yow. est-ce que seetlu nga ni ma commencé plateau bi dama wax yi nga xam ne jàpp naa ne dafa neex. ñu jël ñaxtu yu mujjee ko. waaw dafa mel ni suñu gan bu njëkk bi dafa indaal ay ñaxtu moo tax ci moom laay mujjee ci présentation mu di Mbaye Mbengue bokk ci collectif des entreprises privées agréées pour le transport ak ñi nga xamante ne ñooy yóbbu conteneurs yi ci biir réew mi ci Sénégal mooy seen njiit mu teew fii tey ñu waxtaane rek li nga xam ni tey moo waral ñoom ci àjjuma ji ñu bank seen yoxo ne duñu liggéey ndax it am na doxalin yoo xamante ne fële ca port autonome bu Dakar neexu leen monsieur Mbengue dalal jàmm si plateau. jërëjëf maa ngi lay sant di la gërëm di leen sant ci woote bii ngeen ñu woote ñu mën a waxtaan ak askan bi. off the record sànq maa ngi naan la ana waa port damay ñëwaat ci question bi ana waa port. waa port ña nga fa foofu la leen bàyyi ñun ñoo nekkul ci biir port bi tey. waaw lu waral loolu. li waral loolu ñaari fonk la. application bi nga xam ni tey jii mooy application règlement 14 bi nga xam ni moom la ñuy appliqué ci biir. port bi maanaam ci transporteur mais ci nekk ci biir port bi surtout. D'accord. ak beneen bi ci des mooy frais yi nga xam ni moom la ñuy teg léegi ñu war koo fay pour dugg ci port bi. loolu mooy taxawaay bi. alors bu ñu ñëwee ci ponk bi nga xamante ne moo soxal règlement 14 bu UEMOA. te wax ne camions yi dañ leen war a peese. bu ñu ko sañee wax loolu ndax nit yi comprendre. ngir fexe ñu bañ a dépasser benn tonnage bi. ndax li kilifa yi wax it mooy fexe ba sàmm it. oto yi tali yi. ndax oto yi ci la ñuy jaar. yéen dafa mel ni fànn boobu noonu. ngeen d'accordul ci nañ ko tëralee wala nañ koy defee moom ngeen d'accordul. règlement 14 ci boppam. d'accord noonu ci ndax li tax ñu ci d'accord mooy but bi mooy protéger tër yi mais règlement 14 dafa am préalable règlement 14 dafa wax tey fépp foo xam ni lu mat 200 000 tonnes dafa génn ci marchandise dañ leen a war a équiper ay pèse-essieux. waaw bu leen équiper pèse-essieux ñu mën a saytu camion ya fay jaar ñuy xool seeni poids. D'accord. conteneur yi nga tudd dafa am particularité bi mooy conteneur booy xool dafa am lu ñuy wax payload mooy li ñu bind ci bunt bi nii conteneur bi mën na def nangami tonnes supposons mën na def 20 tonnes. conteneur yi ñu ngi leen di charger Europe Chine ñuy ñëw bu ñu charger conteneur bi ci biir def ci 20 tonnes yëkkati ko teg ca camion mu daw ca Europe wala Chine ba ca gaal ga mu jël ko indi ko ba fii li ci des boobu moo ñu yóbbu ko. D'accord. li ni bëgg a gëmloo jox ko responsabilité transporteur yi mooy 20 tonnes yooyu nekk ci biir conteneur bi bu ma la koy xayma da naan la juróomi tonne na nekk ci roue bi
nekk ci càmmooñ beneen juróomi tonne roue bi na ci ndeyjoor ñu ci kanam ak ci ginnaaw. noonu la ñu bëgg mu répartir ba buy daw ci tëli bi. mu équilibré. loolu ku fekkewul fa nu yebee conteneur xamoo fu conteneur jógee mais xam nga ni respecté na payload bi nee na 20 tonnes moo ci war a def def na ko oto bi nga yore aussi carte grise bi wax dañ ci poids bi mu autorisé mu mën a charger bu ñaari condition yooyu remplir kon gisatuñu ñun naka la ñu war a amee responsabilité ci loolu li ñuy am responsabilité mooy bu fekkoon dañuy jël ay tonnage boo xam ni oto bi attanu ko wala conteneur bi ñu teg ko ci oto boo xam ni attanu ko te kooku ca teg mooy manutentionnaire ba daf cay am responsabilité ndax règlement 14 bi ñëwul ci transporteur yëpp dafa ñëw bu tegee ci njëlbeen nga ma wax la plateforme mooy ñiy teg marchandise bi ci kaw oto yi danoo war a saytu ba xam oto bi ñu koy teg liñ ciy teg attana ko. waaw loolu noonu nekk loo xam ne benn fànn la mais tey lu waral ca port. waaw lu mel noonu ñu ne dañ koy appliquer. yéen ngeen xëy tey daan ne nañ koy defee. waaw dëppoowul ak li nga xamante ne moom ngeen doon xaar. ndax mën nga expliquer nit yi xam lan la da ngeen def surcharge. à l'essieu. wala da ngeen jàpp ni yéen a ngi doxal yoon waaye dañ leen di surtaxer au moins ñu xam. fan la problème bi nekk. tey ci biir port. conteneur ki nga xam ni moom moo koy saytu kii ñuy jox conteneur yi kii ñu koy livrer dafa nekk benn tey jii béréb bu ñuy wax DP World. moo yore 90% conteneur yi génn ci Dakar terminal mooy génne lu mat 10%. DP World dafa war a am ñeenti pèse essieu bindoon sax ministère des transports terrestres ni ko ñu may leen ba ñu équipé wu fii ak fin mars. bu 2020 ñu équipé wu fii ak fin mars ministère tontu boo xam ne bu défavorable ñu xëy suba le 1er janvier ñu ni ñëpp lañ koy appliqué. ci loolu trafic bi nga xam ni mooy jaar ci DP World par jour 1100 à 1200 camions la. par jour boo xaymaa pèse essieu camion bu yéeg bu ne dana def au moins 5 minutes. tey jii bu nu jógee di jëli conteneur dafa am leneen lu ci nekk dafa am li ñuy wax benn parkingu port bu nekk ci biti ñu koy wax AGS ñu am obligation jaar ci parking bi ba pare soog a dugg ci port bi. jóge ci parking bi ba ñuy dugg ci biir port bi dafa am ay infrastructures dafa am ay travaux yu ñu fay def ay voiries yi. bu nuy fa duggee ba ñuy egg ca DP World fa ñuy jëlee conteneur bi danañ def lu mat fukki waxtu. ci diggante boobu. sur une distance de combien. ci une distance de 2 kilomètres. ah oui. wala maximum 3 kilomètres. ñu def ko ci. di def premier deuxième mu yàq suñu démarreur di yàq suñu matériel yi fii ñu toll ban daan dugg ci port bi 20 litres gasoil lañ daan def ci oto yi. tey ñi ngi def 40 litres pour def benn opération. bu ñëwee DP World bala noo dugg ba egg mu tegal ñu ñëw muy peese ba feneen la da nga koy rang ak li port bi xatti noonu ñëpp oto yi def cancaloo ba ñuy egg ba muy peese ba ñuy génn ba muy egg ca douane ba muy génn mu def lu bon yeneen juróom-ñetti waxtu wala juróom-ñeent mooy xayma jóge ci terminalu AGS ba ngay dem DP World ba ngay génn mu nekk fukki waxtu ak juróom-ñeent yooyu yëpp chauffeurs yi ñi ngi ci biir oto yi te pour des problèmes de sécurité chauffeur du wàcc ci suuf bu nu bëggee def seen besoin sax yooyu moom du ma ci yegg yu jafe-jafe la ñoom ñoo jëkk révolté wu ni dootuñu mën di dawal ci yii condition ndax nit mënu liggéey 18 heures sur 24 heures. C'est vrai. waaw parce que maa ngi lay dégg monsieur Meng nga wax ko léegi par rapport ak condition de travail nga xamante ni moom ngeen di dund. ba pare gis ni que peut-être que état bi dafa ñëw am li nga xamante que ñëw surtaxé leen ko yéen surtaxe boobu est-ce que gis leen tamit c'est pas dans la perspective ni ñu koy waxee gën a élargir li nga xamante ni moo di assiette foncière parce que c'est une question bi nga xamante ni assiette fiscale bi parce que loolu keroog ki nga xam ne moom la ñu jotoon invité fii nii voilà donc moom mi nga xam moom moo doon wax ak commerçant yi aussi dafa fustiger loolu nee na très souvent gars yi bu jël yéen ci ay décisions du am benn concertation da ngeen xëy bés rek mu daal dal seen kaw. bala maa egg ci boobu danaa ci yokk ni tey taxaw bi du taxawu rek conteneur lépp luy transporteur boo xam ne day jël marchandise ci biir port bi
ñi nga xam ni ñi ngi ci benn yi ñi nga xam ni ñi ngi ci vrac yi ñooñu ñëpp a bokk taxaw ndax dañoo am bloqué ngeen activité port. loolu mën nañu wax ni activité port bloqué na effectivement parce que lépp luy transporteur ba ci hydrocarbures yi danañu rejoindre ca Maliens yi géej ngeen ni commencé nañu dem donc rek du conteneur ak conventionnel lépp luy marchandise buy génn ci port bi ci deuxième mooy premier point bi mooy indi sunu revendication beneen deuxième point bi mooy loolu nga wax mooy tey jii facturation bi nga xam ni dañ koo teg ci kaw transporteurs yi ci direction du port di ko appliquer à partir du 26 bu ma la mën a xaymaa mooy gis nga pour nga dugg nekk ci entreprise boo xam ni agréé nañ la pour nga mën a transporter ay conteneurs gën gaa néew dañ lay wax da ngay am juróomi camion da nga embauché juróomi chauffeur da nga am ay garage da nga am loolu lépp donc yi ngay créer emploi ci loolu kooku mooy ki gën a néew juróom ndax am na ñu am fukk téeméer ba ci téeméeri oto am na ñu ko ci am ci biir ci loolu ñu daan fay borom 5 oto yooyu daan fay 50 000 par oto par an pour di accéder ci port bi muy 250 000 ñu yeewu tey direction du port jox nu bataaxal seen note numéro 32 du 18 janvier ni nu léegi oto bi pour mu dugg ci biir port bi day jaar ci sama parking bi ma créé muy AGS bu fa jaaree ngeen ñëw fay ma 6600. ci oto bi ci accès bi pour dugg dem jëli conteneur plein bi boo jëlee conteneur plein bi génn ak moom ba jox ko commerçant bi ba mu génne marchandise am conteneur bi da nga koy delloo ci biir port bi ñu ni nga jaaraat doo duggaat ci AGS ndax AGS boobu mu nee nañu mooy passage physique bi passage li ñu ko tuddee virtuel ngay def nga jaaraat pour yóbbu conteneur vide bi ñëwaat fay ko 6600. boo leen boolee entrée bi ak sortie bi waaw boo ñëwee da ngay fay. waaw yóbbu plein jëli plein da ngay fay booy delloo vide da ngay fay bu ci ne 6600. muy 13200. kon kooku nga xam ne am na juróomi par jour la. par accès. ndax oto bi mën na def ñaari opération bu ko defee opération waaw man autant d'opération autant de passage. suñ ko doon comptabiliser ci at lu muy joxe à peu près. benn oto bi ci boppam bu fekkoon ni benn conteneur lay jël par jour buñ ko comptabiliser ci at bi fa mu doon fayee 50 000 francs dana fa fay 4 800 boo fabee 13 200 francs nga multiplier ko par 365 jours ndax port day liggéey chaque jour. guddi ak bëccëg amul benn bis bu ñu dul liggéey. donc ki am juróomi oto boo ko dajalee ci at mi transporteur bi dana fay port lu toll ci à peu près 25 millions fu mu ko doon fayee 250 000. te it danaa leen ci tegal entreprise yi ngeen xam ne tey dañuy liggéey ci transport amul benn mën nañ ko contrôler au niveau des impôts boo xam ne boo xooloon bilan fin d'année am dana am bénéfice su 40 millions port lekk déjà. 25 millions ya loolu boobu façon liggéey ban façon liggéey la loolu bokk na tey ci li tax ñu ni dañuy taxaw wax ak ñoom loolu ñu teggi ko wax parce que ñaari ministère a ko séq point bu njëkk bi ministère des transports la mooy le ministre Loum beneen bi ministère économie maritime ak pêche la muy Aliou Ndoye donc ñu taxaw wax ak ñoom ñu seet lan la ñuy saytoo loolu. mais le ministre Aliou Ndoye gis nañ ko depuis quelque temps ba mu jëlee c'est vrai récemment la jël service mais gis nañ ko muy amal ay concertations un peu partout. donc di rencontrer les différents acteurs yi nga xamante ñoo nekk autour disons de ça est-ce que yéen par exemple yéen jot na seq waxtaan ak yéen wala peut-être le ministère des finances je sais plus ndax jot nañ seq waxtaan ak yéen. ci biir moom rek ñun activité transport bi maritime jotagunoo seq ak moom ci loolu. seqal gu ñoo moom waxtaan ci loolu. mais est-ce que tey gaawtu leen jël décision radicale gu ni mel pour maanaam ñu mën leen dégg par exemple. ndax yéen actuellement parce que maanaam décision parce que dama jàpp ni peut-être précipité waroon njëkkee waxtaan. ah non précipité wuñ ko parce que am na ay waxtaan yu fi jiitu ba ñu expliquer woon ni leen règlement 14 bi am na ay waxtaan yu bari def nañ ko ak ministère des transports. ba nga xam ni appliqué wuñu woon dañ différé ba le 1er janvier nag mu ni léegi dañ koy appliqué ñu ànd ci bi ñu demee 1er 2 3 4 def 7 jours mu gis ni blocage am na mu woonu parce que dafay évaluer xam ni lii mënul nekk bi ñu wooyee la mu ca dindi mooy lan tolérance bi ñu waxoon bi ñu doon wax 15% bi ñu waxoon 15% tolérance bi defal nañ leen ko 15% bu eggee Afrique pesage 20%. différé nañ yëf yi ba fin mars
lëf boo koy régler da nga koy régler d'une manière définitive. du fi nekk naan di déféré bu ñu demee fin mars di ñëwaat toogaat waxaat. ñun nag bi ñu ko pratiquer 21 jours yi mu saf sàpp ci ñun. amul benn transporteur tey même boo taxawoon ni leen dem leen mënunoo dem ndax ba nu commencé ba léegi le 1er janvier bis bu ne lu nu liggéey dañuy perte xaalis bañ a liggéey nag moo nu gënal di liggéey di perte xaalis. am na beneen point boo xam ne liir naa ko ci seen communiqué bi nga xam ne génn ngeen ko mu ñu non respect du tarif convenu avec le gouvernement xaw ma nag nan laa ko mën a traduire ci wolof mais li ma jàpp mooy dafa am loo xam ne tënkoon ngeen ko ak kilifa yi te ci wàllu jëfin bi ñoom appliqué wuñ ko. loolu mooy dana waxoon ñu def bourse de fret ñu encadrer tarif transport. xam nga tey même ñi voyager boo duggoon ci oto yi ndaw yi jëm Kaolack wala Touba daneen xam ni nit ñi lii la ñuy fay lii la ñuy fay lii la ñuy fay. ñu ne ñëw leen ñu encadrer ñu waxtaan ñu def tarif encadré boo xam ni. bu ñu ko defee non seulement dana am njariñ danañ xam ni oto bi lii dañ koy fay mu jëm Kaolack mu jëm Mali du soxla muy fab oto di koy yàpp ba di ci teg ay tonnes ex yu ëpp boo xam ne day yàq télé bi dana taxit bu événement amee kenn du mën a yeewu di yokk tarif yi ndax occasion am na màggalu Tuuba am na wala leneen ak leneen donc ñun loolu c'est pour protéger askan wi ñoo ko proposé loolu lan leen wax ni loolu dañu koy def ba pare ak yeneen yi ñu jiital soog a wax nu ñuy appliquer règlement da cee bokk. d'accord waaw alors beneen point bu ma jàpp ne am na solo. tey conteneur yooyu du fi dugg. bu ñu déggee marchandise rek lu ci yàqu mën na ci nekk. loo xamante ne dina am durée de vie bu xaw a tane. mais mouvement d'humeur bi ngeen dogal ndax tey amul loo xamante ne ma nga ca port ba nekk fa te ñi ko fa indi. ñàkk dugg ci réew mi dina leen occasionné ñoom it ñu am ay pertes. la question bu am solo la. ndax loolu day toucher sunu mouvement bi lan lay féete ci koom-koom bi ñaar daf ci am commerçant bi nga xam ni dafa am marchandise indi ko ci ba fii ci Sénégal dafa am fukki fan pour génne ko ci port bi au-delà day fay li ñuy wax magasinage ak surestarie muy xaalis bu bare bu muy fay ca commerçant boobu dafa jële marchandise Chine fu mu ne mi ngi yàkkamti marchandise am génn mu jaay ko fay ay fournisseur am askan wi ci boppam xam ngeen ni importation moo ëpp ndax li bari lu ñuy dundee it day ñëw ci importation ceeb yii ñuy wax dana ñëw ci saaku yi mais am na it yoo xam ne ci conteneur yi lay jaar loolu dana indi ay faux frais bu dee commerçant bi nga xam ni nag dafa indi marchandise réfrigéré ba xam ne dafa ñëw ci conteneur frigo kooku dañ koy branché branchement boobu moom amul fukki fan moom day am ñaari bis 48 heures. au-delà dañ koy branchement boobu dana ca fay 50 000 francs par jour ba mu koy génne donc effectivement am na contrainte bu baree bare bu ci nekk ci loolu lañ doon daw moo taxoon ñu doon waxtaan. bi ci des xam nga di tey ji entreprise yu ci bare industrie dañuy liggéey ci flux tendu parce que jamono metti na ba nga xam ne kenn du indi marchandise di ko stocké parce que xaalis ngay stocké donc noonu ñuy ñëwee ci flux tendu dañuy calculer ba nga xam ni kon seen gaal buy ñëw bee buy jeex rek bii ñëw ñooñu seen conteneur bu génnul dañuy am rupture de matière première bu ko defee effectivement aussi day impacté loolu mooy ci koom-koom beneen bi ci des mooy ci port bi ndax port bi tey bu marchandise bi ñun bu ñu demul jëli conteneur plein yi dégager espace gaal yi bu ñu ñëwee fii 3 jours port bi dafay fees bu feesee gaal gi bu ñëwee day nekk en rade gaal gu nekk en rade 15 000 à 20 000 dollars la par jour lay coûter armateur bi bu ñu rangee ci biti ba mu xam ni fii ak ñetti fan du dugg day calculer loo xam ni est-ce que ndax mës nañ ko fi day couper escale bi dem yóbbu marchandise bi port bi ko gën a jege donc loolu mu nekk jafe-jafe ci port boo xam ni dañ ko bëgg a def un port moderne. voilà. waaw mooy li ma parce que moo ko tudd léegi parce que gis nañu ko aussi quelque part di nga xamante ni moo di kii essieu bi. man jot naa voyager. un peu disons dans le pays. jot naa constater que effectivement bu ma stigmatiser am na yenn ci ay camions yi nga xam ne yàq nañu tali bi parce que aussi boo xoolee gars yi dañuy investir beaucoup d'argent pour defar tali mais par rapport ak li nga xam moo di poids bi nga xam moom lañ leen di sol. day dem ba yàq tali bi da ngay gis sax tali bi mel ni lu pente. loolu sax voilà loolu aussi c'est une réalité bi nga xam ne war nañ ci mën a tenir en compte effectivement pour que aussi yéen itam ngeen respecter li nga xamante ni moo di tonnage bi. loolu lu nu ànd la
moo tax ma ca njëlbeen ngeen ma wax leen ni bu nu xoolee bu ñu defoon PTA si xam ni oto bii li mu war a mën a yàpp lii la am nañu responsabilité boo xam ne ñun tam xam na ni du ñu fab leneen di yàpp lu ëpp loolu surtout bu ñu encadré tarif bi du la amal benn njariñ ci loolu ku ko ci def ëppal ñu daan la ñun ci suñu bopp sax ñoo leen jëkk a wax daan leen ko ndax noonu ñu bëggee di protéger tali bi bu nu protéger tali bi kan mooy kiy jëkk a gagné ci protection tali ñun transporteur yi la boo amee tali yu baax tali yu jub tali yu am sécurité mais kooku dana sax liggéey ci biir problème mu accident yi ngay dégg donc ñun ñooy les premiers à demander mu demee noonu waaw. su ñu ñëwee ci seen structure bi collectif bi. waaw ñaata entreprise la am. ñun ci suñu bopp suñu collectif rek am nañu au moins su mat 100 entreprises ca entreprise yooyu dafa ci am boo xoolee Sénégal bari na lu bare ci ngay dégg ay école transport logistique xale yi xam ni génn nañu amuñu place seen i papa ki seen i yaay dañuy jël ay risques di fab seen i kër yi seen këyiti kër di ko tayle di leen jox mu couvrir ci banque bi ñu leen di garantie ci oto yooyu ñuy jënd donc boo ci amee une centaine yoo xam ñuy tourner parce que ëppoon na loolu matoon nañu plus de 300 ci 6-7 années yu mujj yi lu mat 100 entreprises ci ñun disparaître nañu mën nañ ko parce que tout simplement parce que métit mënuñu dem charge yi moo tax mënu dem parce que tey jii transport bi dafa tarif bi bi ñu homologué mënaguñ ko sax appliquer tarif officiel kon xam nga ni jafe-jafe daf ci nekk dañuy dem ba nga xam ni du rek loolu ak li ñuy subir ci compagnie maritime yi ci multinationales yi ay détention parce que dañ lay wax ni conteneur bi ñoom bu loo ko Dubaï joxee waxtu yu mu koy teg ci sa kaw camion daf leen koy yëgal ni leen teg naa conteneur bi tel jour ci kaw camion tel nga génn dem livrer ji conteneur bi ci 48 heures yooyu bu delsiwul yow da nga leen di fay li ñuy wax ñoom ay détention muy xaalis aussi bu bare ay 15000 25000 par jour yooyu dafa étouffé transporteur yi xam nga circulation ak nii mu demee da nga yóbbu conteneur ga ndegam bala ngaa génn port ba da nga ko teg sax bala ngaa génn consommer 7-10 heures ngay dang sur ba ngay mais loolu tamit est-ce que quelque part aussi duñ ko réajuster sachant conditions yi nga xamante ne moom ngeen di dund balaa ngeen di génn port ci leen jox par exemple 48 heures pour ne leen dem leen ngeen yóbbu conteneur bi bu fekkente ne en région xëy na kay war na mën a weesu 48 heures mais loolu ñu ngi ciy xeex xam nga ni sax ñu ciy gën a xeex ñoom conteneur yi en réalité location bi du leen coûter lu mu ëpp $2 ak la ñuy facture yi wuteewul yàlla dafa def man dama am passage boo xam ni nekkoon naa armateur maa doon directeur général u CMA CGM 3e armateur du monde donc dama xam ci maritime xam ci port xam ci transport donc tey jii effectivement bokk na ci sunu xeex bi di jëm parce que li étouffé transporteurs yi am na ci pàcc boo xam ni mooy frais yi ci port bi am na ci pàcc frais yoo xam ni ci armateurs yi lay jóge alors bëgg naa ñëw si conséquences yi également ci ñi ngeen koy yóbbu c'est-à-dire jël ngeen produit di yóbbu di ko def di am ay loronge ci port ba mais su fekkee ni yéen produit boobu jëloo leen ko da nga am engagement par rapport ak fa nga war a yóbbu produit comment ça se passe après seen diggante kooku engagement yi li ñuy def mooy xam nga engagement mooy nit ñëw ni la. boo grève moom xam nga ni di nga yokkaat encore. waaw non xam nga grève nu arrêt de travail bi ñu def. dana tax aussi bu weer de charge yi duñu wàcc. dañuy fay salaire dañuy fay frais de sécurité tout ça donc arrêt de travail kenn bëggu ndax lii moom ci lañ leen di fayee ci la ñuy wut suñ terrain mais loolu nga wax tax na aussi. ñi nga xam ne ñoo ñuy confier seen i conteneur pour ñu génne ko li lien bi ñuy am mooy mu ñëw fay la pour nga def ko day ñëw di la fay nga ni ko fii ñu toll day danoo banque suñu loxo donc dama bëgg nga téye pay gi ba nga xam ni mën naa la indil conteneur bi nga ñun tam bëggu noo tooñ ndax boo ko jëlee rek engagé na la ni yow war nga ko ndax bu amee kon temps bu mu def ci biir port bi te génnewoo ko ndax lii mën na ñëw ni la yow mii yaa ma yóbboo loolu. gannaaw arrêt de travail bi lan ngeen fas yéene def ndax bu fekkee def ngeen ko tey lan mooy étape bi si topp. du rek tey c'est-à-dire tey tàmbali gi la
danañ ko def tey def ko ci samedi bi. yéen mii kon am ngeen xaalis parce que ni ngeen toog autant de jours sans dugal. waaw ci port bi xaalis. waaw te yéen en contrepartie di ngeen ñàkk lu bëri. lu bëri la ñàkk mais soxna si 1er janvier ba léegi ñi ngi ñàkk donc toog bañ a ñàkk ci moo defe naa toog bañ a liggéey moo tane bis bu ne nga ñàkk. sànq ci say kàddu au delà même kii nga jot a wax nu mu tuddati maanaam surtaxe yi nga xam ne moom ngeen ko jàppee yéen dégg naa la nga ni am na ay transporteurs yu bëri nga xam ne tey jii tëj nañu par rapport ak marché bi yéen 5 clés de répartition nan ngeen koy defee wala client bi mooy xool ku ko neex rek dénk ko sa mbir pour nga génne ko li nga xam ne moo di conteneur par exemple. transport conteneur dañ ko libéraliser xam nga ba ñu joxe ba nguur gi joxe terminaux yi multinationales yi. maanaam Dupuis Dakar terminal ay Bolloré TVS et cetera. ci la libéraliser transport donc tey jii conditions yi ñuy wax ni boo ko amee mën nga dugg ci loolu nekk entreprise dugg ci loolu boo ko amee rek da nga ci dugg. très bien dinañ ñëwaat ci moom Mbengue ñu dem seetaani publicité jàll ci xibaar yi gannaaw loolu ñu fex Diop ñu dellusiwaat suñu gan di Mbengue ñu doon waxtaan sànq rek ci li nga xamante ne moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku jamono gi ci secteur transport de marchandise donc dinañu ñëw ci ñaari ponk rek monsieur Mbengue ñu baaxee la ñaari questions yi nga tënkal ñu benn bi bëgg nañu xam yan secteur lay laal impact bi parce que wax nañ sànq peut-être ci panier de la ménagère rek ci askan bi mais ndax am na yeneen yoo xamante ne bokk na ci lu bokkul ak conteneurs yi kese ñaareelu question bi mooy lan ngeen di proposer pour ñu génn ci jafe-jafe yi. waaw jërëjëf ci laaj bi sunu mbootaay mat nañu fukki syndicat ak benn yoo xam ñoo séq yëf yi ñi nga xam ne ñi ngi daw ci ciment bi donc cimenterie yi ñiy daw ci suuf yeeg béton yi ñooñu ñëpp ci lañu bokk. D'accord. ak lépp li tey ji transport la jël moom laa la fàtte donc dana am conséquence effectivement ci ciment bi du dem dana am conséquence suuf ak béton du dem suñu kuréel dafa ëmb lépp loo xam ne rek transport la. très bien sortie pour crise bi nu muy demee. waaw ñun dañoo def loolu ba pare teg nag loo xam ne dañ ko proposer pour muy sortie de crise ndax lépp looy na it da nga ci ni lii moo am mais buñ defee lii xalaat na ni mën nañ ci génn. lu jëkk li mooy ñu xam ni règlement 14 bii directeur du port ci boppam sax wax ni am na ci dëkk yi lu wër appliqué wuñ ko ñu teg ko ci suuf waxtaane ko ba am ci njuboo seet nun koy accompagner. encadrer ko daal koy def. beneen bi ci des mooy lii nga xam ni directeur du port jël na ko comme mesure di bëgg a facturer transporteurs yi seen dugg ci ñii ak ñiy def conteneurs yeeg ñiy def dugg a génn bi mu teg ko ci suuf teg ci suuf mu yaatu ci ñëpp muy ci benn yi muy ci conteneurs yi muy lépp luy transport ci biir port bi loolu buñ ko defee ñu toog waxtaan bokk àndandoo seet lan moo yenu maan ak lu jaadu ak lu nit attan ñu wax ñu defandoo ko bu mënul am nag kon dañuy am jafe-jafe pour bañ a toog bañ a liggéey. jërëjëf merci beaucoup Mbengue le président du collectif des entreprises agréées pour le transport et la livraison de conteneurs du Sénégal ou au Sénégal devrais-je dire.